waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak ñeent fukk ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xarit yi borom bi tabaraka wa taala muy 340 ñi ngi woon ci azkaru sabah wal masa mooy ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan def bu xëyee ak bu ngoonee tolloon ci muy jàng qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas bu ci ne ñetti yoon bu xëyee ak bu ngoonee ñu ne ngir ñu gën a xam walooru saar yooyu ak liimaay googu nañ ci taxaw ci saar wu ne ñu jàngat la ca rot ci ay ngëneel te wér jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu jotoon cee jël ay bind ci qul huwa allahu ahad jàng la ca rot ci ay ngëneel ñu daal di ñëw kon ci ñaari saar yi ci topp muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ñaari saar yooyu ñoo bokk ñaari xadis yi rot ci seeni ngëneel ñoo ci bokk moo tax dañ leen ni boole ñaari saar yooyu ay liimaay lañ yoo xam ne ñoo gën a foor ci lépp lu nit di léemoo buñ la doon laaj gan léemaay moo gën a diis ci léemaay yi nga xam ne moom moo ci gën a nekk ci kaw gën cee gaaw ci aar nit ki aaraay ga gën a rëy mooy ñaari saar yooyu qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax parce que yu mel nii kenn sañu cee jékki-jékki rek di ci waxee sa xalaat ndax mbirum xaybu la bala cee nit a wax day fekk da cee am xam-xam bu wér kéng loolu nag xam-xam boobu moom benn buntu rek la am muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko mën a jottali kon buntu bu mel nii muy nangam yii ci aay bi lii wala yu mel noonu ci ay ngëneel loolu dafay laaj nag ay tegtal
nit ki du jékki-jékki rek di ci waxe xalaatam waaye day laaj ay tegtal ya mooy dalil ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa Abu Saïd al-Khudri dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan muslu ci jinne yi ak bëti nit ñi ba ñaari saar yi wàcc nee na bi ñaari saar yi wàccee nag mu jël leen mooy di ci musloo mu bàyyi ya ci des yëpp maanaam yam daan jàng di ko musloo yëpp mu bàyyi ko yam ci ñaari saar yi hadis boobu al imam albani wéral na ko ci saxiixu tirmidi ak saxiix ibnu maaja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam xabaar ne ñaari saar yooyu moo gën ci lu ñuy musloo uqbatu bnu amirin radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama doon dox ànd ak moom ci diggante Juhfa ak al abwa loolu ñaari dëkk la bi nekkee ci diggante boobu ñuy dox di ànd nee na ngelaw lu am doole daal di ñuy muur ndiki noonu mu ànd ak lëndëm gu tar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàmbali di muslu ci qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas nee na mu ne ma yow Uqba mooy saxaaba bi mu àndal di dox ànd ak moom mu ne ko ta'awwaz bihima fa ma ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima mu ne ko del musloo ci ñaari saar yooyu mooy dee ci léemoo di ko jàng amul kuy muslu di muslu ci lu mel ne ñaari saar yooyu maanaam lépp lu waay di musloo ñaari saar yooyu ñoo ko gën kon ñaari saar yooyu nit ki da ko war a jàng bu baax a baax jàngal ko njabootam di ci musloo muslu gi nag ni mu ciy demee mooy defee ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee bu gisee lum ragal wala lu muy tiit wala lu mu bañ mu dal ko muy jàng saar yooyu niki noonu bu subaa mu jàng ko ñetti yoon bu xëyee ak ñetti yoon bu ngoonee niki noonu ginnaaw julli gune na ko jàng benn yoon ginnaaw timis na ko jàng ñetti yoon ak ginnaaw fajar buy bëgg a tëdd na ko jàng ñetti yoon waaye yooyu noonu yëpp na ci boole waale saaru qul huwallahu ahad parce que ñoo bokk yi àtte ñetti saar yooyu ñooy faral di ànd moo tax sax am na ci yeneen riwaayaat yoo xam ne citéwul ñaari saar yi rek waaye ñetti saar yi la cité muy al muawwizaat bokk na ca riwaaya booba mooy riwaayatu Abdullah ibn Habib al aslami nee na da doon dox ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nee na amul kenn ku ànd ak yonent bi booba ku dul moom ñoom ñaar dong ñooy dox nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di teg loxoom ci dënnam moom Abdullah ibn Habib ne ko waxal mu ne ko lu may wax mu ne ko waxal qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq ba mu jeex daan ne ko waxal mu ne ko lu may wax mu ne ko qul a'udhu bi rabbin nas nee na mu wax ba mu jeex nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko hakada fa ta'awwaz fa ma ta'awwada al ibadu bi mislihinna qat nee na ko nii ngay léemoo moom ngay musloo nee na jaam yi day duñu musloo ci yu mel ne ñetti saar yi mukk kon gis nga riwaaya bi ñetti saar yi la tudd muy qul huwallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas moo tax bu fekkee ne da ngay muslu di léemu bul fàtte qul huwallahu ahad ci ñetti ci saar yooyu la bokk kon da ngay jàng qul huwallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas riwaaya bi kon mooy war a ne ñetti saar yooyu ñoo bokk atte te gis nga ni mu ñëwee ci azkaaru sabaax wal masaa yi yonent bi mu koy wax saxaaba ba muy Abdullah ibnu Xubayb ñetti saar yi la ko fa tuddal ne ko
mu jàng ko ñetti yoon boobu bu ko jàngee ñetti yoon daf lay fegal lépp la lay fegal. kon ñetti saar yooyu moo gën a fort ci lu nit di defe ak léemaay mooy qul huwallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. kon yow mbokkum jullit mi yàlla dalaa jox ngànnaay loo xam ne ngànnaay lu fort la. yàlla bëgg laa aar ci yépp yi ngay ragal moo xam njabar ga moo xam cattu ya moo xam iñaan ma moo xam seytaane ya moo xam jinne ya moo xam yépp. moom borom bi nga xam ne moo xam lépp man lépp te moom dong moo la mën a aar moom borom bi mu tànnal la gën ci la mën a aar la nga xam ne moom boo ci aaroo rek da ngay aar boo ko utilisé rek da ngay aar wàcceel la ko muy ñaari saar yi qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas man nga ne muy ñetti saar yi ndax qul huwallahu ahad day duggaale. kon looy doyee ay njabarkat loo leen di doyee bay dem ci ñoom loo leen di doyee maaman yéeg bu xaabakat yéeg yooyu noonu lu tax nit ki bu amee ku mu ragal rek nga gis mu tëb daw ci ñoom ñu di ko jox ay béjjén fii di ko rayloo di ko defloo yoo xam ne di lekk alalam ba pare nag di ko dugal ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala bañ ko. lan moo tax nit ki heure bu amee lu ko jaaxal rek li muy njëkk a def mooy daw ci ñooñu nga xam ne ay bindkat lañ ñu di ko bindali téere di ko bindali yooyu. xanaa xamul ne booba ñetti saar yii doy na ko sëkk te ñële bu doon la ñuy def lu baax la laa wax de mënuñoo def lu mel ne ñetti saar yi aska maa nag la ñuy def di njabar boo ca demee sa diine ngay ñàkk. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku dem ci bu xaabakat jëmmi dem nga rek duñ la nangul ñeen fukki julli ñeen fukk mu wax ne moom ku dem ci ñoom ñu wax ñu nga dëggal weddi nga li ñu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. xadis ba ma njëkk a wax defe naa ñeen fukki guddi la wax bu ma juumul aw kama qaala alayhi salatu wassalam. kon lan la nit di doyee njabarkat yooyu bay dem ci ñoom lan la leen di doyee lu dul yàq àllaaxiraam dog digganteem ak boroomam dugg ci loo xam ne day tax yàlla bañ ko ba faw te du aaru nag. lan la nit ki doyee dem ci ñoo xam ne ay béjjén ki yu kenn xamul lañ lay jox. lan la nit ki doyee dem ci koo xam ne ay gàllaaj la lay jox ngay takk mu naan la gàllaaj gi moo lay aar ci lii gàllaaj gi moo lay aar ci lii nga xam ne boo takkee ba pare da ngay mel ne mbër muy làmbi soxla woo ko. da nga bëgg a aaru ci lépp ci aaru ga gën a wér nga xam ne yonent bi ci boppam moo la wax ne boo ko defee aaru nga. jàngal saar yi ñetti saar yi jàng ko aaru nga. gëmal ne yàlla ci boppam moo lay aar te amul kenn ku la mën a aar ku dul borom bi. fobal sa bopp wékk ci yàlla gëm ne yàlla dong nga yor sa mbir moom dong nga la mën a jariñ waaye moom dong nga la mën a lor. lépp lu yàlla namm ci aw yiw bu la ko bëggee jox amul kenn ku ko mën a téye waaye lépp lu mu la bëgg a xañ wala lu mu la bëgg a teg ci lor amul kenn ku la ko mën a fegal. kon nag yàlla moom ngay daw dellu ci moom laaj ko nu may def ba nga aar ma mu wax la ko. loola nag la ci gën a gaaw mooy jàng saar yi. kon qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas nañ ci boole qul huwallahu ahad nañ xam ne ak léemaay la goo xam ne moo gën a gaaw ci léemaay yi. kon masalan yow soxna si da ngaa am sab liir nga bëgg mu aaru bëgg jinne yi duñ ko jege ba di ko gaañ wala di ko dugg nga bëgg masalan bët du ko jàpp nga bëgg masalan kenn du ko mën a njabar wala kenn jàngalal ko saar yi tafli ko booy tëdd nang ko jàngal nga tafli nii ci say loxo raay ko yàlla koy sàmm. boo xëyee ba julli fajar nang ko jàngal bu ngoonee tàkkusaan nang ko jàngal dara mënu koo lor waaye bul dem mukk naan da ngay jël ay paakati teg ci wet gi wala nga ne da nga koy takkali téere wala nga ne da nga koy demal ci njabarkat ba mu lay jox ay yoo xam ne moom nga koy wis ak yooyu yëpp yooyu aaru ko
te yooyee nga koy defal mooy tax seytaane yi man koo dugg ndax seytaane yi kat bu ñëwee ñoom li ñuy njëkk a xool mooy ndax fii moom aaru na wala aaruwul te fii bu fekkee ne yàlla wàcce wu fi aaram aaruwul booba ñoom jinne yi gisuñ lu leen di téye dañuy ñëw dugg aaru bi yàlla dong lañ xamul fu ñu koy jaar waaye ay mbir yi njabarkat yooyu faale wuñ ko parce que ñoom it ñoo bokk mbir kon nañ xam ne bu dee ne dañoo bëgg aaru nañ dellu ci yàlla nañ moytu yiit nag di sàggan mooy ne ñun kat yàllaa ñuy aar waaye duñ def sabab bi yàllaay aar ñëpp waaye nag dalaa wax loo xam ne moom nga war a def pour mu aar la mooy nga jàng saar yii kon jullit bi bu mu fopp boppam di aj ci ay njabar wala ay téere wala yu mel noonu yooyu yëpp day tax nit ki du am aaru yàlla waaye bu demee ba xol bi wér nag ba nga xam ne pas-pas bi baax na léegi ci yàlla la aju yàlla la gëm ne moo koy aar na defi nag la yàlla digle mooy na jàng askar yi mooy ñaan yii ñaan yooyu nag ba ca gën a gaaw ci aar gën caa maanaam mën a sàmm nit ki man ko caa aar mooy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ak qul huwallahu ahad kon nañ ci góorgóorlu yi ci nemmi ko njaboot bi ak di leen ko fonkloo ba nga xam ne dañ koy tàmm waaye nañ fexe ñu xam saar yi lan lay firi jotoon nañ cee defi dar firi ñetti saar yi yëpp kon nañ ko jéem a jàngat loolu mooy tax ñu xam li ñuy wax lu mu ndax ay pas-pas la yooy wax ak muslu la ci yàlla ci ayu yi ngay ragal yëpp moo xam ayu njabarkat ba la moo xam ayu ka ñaan la moo xam ayu seytaane ya la yëpp loolu ci boppam nit ki bu ko dee def di ko wax di ko teewlu di ko defe na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe day daal di dugg na ci kaaraangeeg yàlla kon nañ di fonkaat azkaar yi bu baax a baax a baax a baax a baax subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي